سلمت بجاه المنتقى من تسلسل خديما له عبدا بمولاي منصفا. kilifa yu bari ñu ngi topp jotaay bi incha allah bala ñoo daaneel dana ñu leen sant ndax ñu ngi ci am yéege ndénkaan bi alaaji sëñ bi moo ko bindoon bi muy tukki nga xam ne rasi wasiyatu awsa biha ahmadou bamba ibn muhammad al mbakki mii na araada an yusafir nga xam ne ba mu namee tukki la batale woon yóbbante bi ndénkaan bi da caa wax ne yéen taalibe yi nga xam ne dama koy tënk nii rek ni mu ko waxee ci bu njàqare rek tiitaange ni ci yéen waaye maa ngi leen di dénk ragal yàlla daal nag jëlee nañ ci sayyidatuna Aïcha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day kenn mësu koo yéem ci àdduna wala dara mësu koo yéem lu dul boroomu ragal yàlla daan na boo demee ci tawreet dañ caa bind yaa aadama ittaqillah wa nam ay sushita aadama ragal yàlla bu ko defee nelaw fu la neex mu ne ñenn ci saalixiina yi waxoon nañ ñenn ci seeni sëriñ ne ko dénk ma mu ne ko maa ngi lay dénk ndénkaane lu yàlla dénkoon ñu jëkk ñi ak ñu mujj ñi muy wala xad wasayna lazina utul kitaab min xablikum wa iyyakum an taqullah mooy kon mooy ragal yàlla mu ne képp koo xam ne da ngaa bëgg teraangay àdduna ak alaaxira na nga ragal yàlla te moytandiku lépp luy waral lor ci diine te mooy ko ak i neen maa ngi leen digal sàkku xam-xam ndax mooy yoon wi nga xam ne ci la nit di egg ci ragal yàlla mu ne ku bëgg a sóobu yoonu ëllëg nag na sàkku xam-xam ndax ak topp yàlla du wér ci lu dul xam-xam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ni nga xam ne boroom xam-xam noonu la gëne ci jaam ñi mi ngi mel ni nga xam ne ni laa gëne sama xeet mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne xool boroomu xam-xam buy jëfe xam-xamam moo gënal yàlla jaamu yàlla am at ci di woor ak di ko taxaw guddi mu ne maa ngi leen di dénkit ngeen di jëfe li ngeen xam bu leen di sàkku xam-xam te doo leen jëfe waaye na ngeen di jëfe te bu leen jëfit te moo leen xam-xam mu ne ndax xam-xam day mel ni mooy garab gi jaamu yàlla mooy meññeteef ma mu ne comme xasanul bashiri dana la woon na ngeen sàkku xam-xam xam-xam bu dul lor ak jaamu yàlla waaye na ngeen jaamu yàlla bu dul ak xam-xam mu ne na ngeen xam ne xam-xam mooy njiitul jëf mooy topp ci moom na ngeen baril ak baamtu parce que ci diine yi na ngeen jàngal seenu njaboot ak ñëpp ñoo xam ne ñoo aju seen ginnaaw li war ci mépp mu kàllaf xam yàlla ca yàlla ca moom ak la nga xam ne wuute na ak ay jikkoom ngeen fexe ba xam yooyu yëpp daal di wax na it te loola nag xam ko warteef la ci góor waaye warteef la ci jigéen daan na fa yaa xaw mi xafullaha wa atiyahu yéen sama ñuñ ragal leen yàlla topp ko ci lépp lu mu leen di digal wala tu xaalifu awaamirahu wajtanibu nahya bu leen wuuteeg ndigali yàlla yi te na ngeen moytandiku li mu leen tere laa yaraakum ay su nahaakum wala yafxalum ay su amarakum mu ne lu leen yàlla digal na ngeen ca nekk waaye lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi te lii avant muy dem la ko ci géej gi la ko dénkaan muy dem géej gi waaw daal na wa allimu abnaakum wa azwaajakum wa kullu man taallaqa bi azyaalikum maa awjaba alaykum illaa fa sawfa tus'aluun yawmal qiyaamati na ngeen jàngal na ngeen xamal seeni doom ak seeni soxna ak képp ko aju ci yéen doon seen njaboot la yàlla waral ci moom boo leen ko deful bu ëllëgee yawmal qiyaam dana leen ko laaj kon na ngeen leen ko xamal na ngeen sax ci tuub bu sell ci waxtu wu nekk ngir ngeen am tawfiq yi topp yàlla Sëñ Tuubaa nee na jeexintali bakkaar day waral nit ki xañu waral gàcce waral tënku ci jëm ci dox ci boromam ndax bakkaar day tee dox jëm ci yàlla mu ne it maa ngi leen di digal wa nahaytukum anil israari maa ngi leen di tere na ngeen moytandiku nuujarlu ci ay bakkaar na ngeen ko moytandiku ndax day wowalub xol doo ci fekk lu may ak lëndëm ak wow te nit ki mënta mucc baa mu sell baa mu nuy wut te fekk xolam nekk ci ak lëndëm mu ne it maa ngi leen di digal na ngeen fexe ba jañ ñeent yi di leen gàllankoor mu ne awwaluha dunya wa dafa bi tajarudi anha wa zuhdi fiha mu ne maa ngi leen di digal na ngeen moytandiku àdduna te na ngeen ci rekkeeku na ngeen ciy muccee nag mooy ngeen dëddu ko daal na àdduna ak alaaxira dañoo mel ni ñaari wujj saa yoo gërëmee kii rek ka ca des ngàññi la mu ne àdduna it ak alaaxira dañoo mel ni penku ak saw loo gën a jege penku di gën a sori saw loo gën a sori saw it di gën a sori penku mu ne képp koo xam ne ni bëgg na àddunaam loolu alaaxiraam
te ku bëgg àlaxiraam loolu addunaam kon fa aadiru ma yabqa ala ma yafna maa ngi leen di digal lii jeex bu leen ko jënde mukk lu dul jeex kon bu leen jël adduna mi jeex di ko jënde ëllëg mu ne maa ngi leen di dénkit mooy na ngeen moytu nit ñi na ngeen leen daw ak seen diine bu leen jaxasoog ñoom ci lu dul mënta ñàkk ndax képp koo xam ne topp nga nit ñi ànd ak ñoom ñu yitte loola wala si ngay topp yàlla dëgg la mu ne yéen sama ñoñ na ngeen taxaw seen i kër te téye seenu làmmiñ te jàpp li ngeen xam te bàyyi li ngeen xamul wax ne in aratumu najaata yawma laa yanfa'u maalun wala banuun wa alaykum bi amri xaas wa naxul amru am boo leen bëggee mucc bis pénc ba nga xam ne dara du fa jariñ na leen seen mbiri bopp doy wala si mbiri jàmbur xam nga nit ñi li ñëpp bokk la ñuy nekk di walwali sa mbirum bopp tële da ngay bañ a julli di leen di ko dul julli di mooy yàlla di leen di ko dul mooy yàlla di térian bëgg a yare dëng bëgg a jubbantee yow da ngay fàtte sa bopp dal bëgg a defe yooyu Sëñ Tuubaa na déedéet kenn ku ne la sa mbirum bopp doy mu ne jamono ji jamonoy taxoo sa kër la ak noppi mu ne maa ngi leen di digal kon na ngeen moytandiku adduna moomu te moytandiku an ñetteel ba mooy saytaane na ngeen xeex ak moom seen kent lay kàttan ndax nee na saytaane du defal mukk te saa yu doomu aadama sàgganee saytaane fàddu ko dëgg la mu ne na ngeen di xeex ak moom waxtu wu nekk te di ci góorgóorlu mu ne ñeenteel bi mooy sa bakkan mu ne bakkan nag noonu la boo xam ne daa dëkk ak yow ni ngay xeexee ak moom nag nee na mbaam de boo wàññee ab dundam te yokk ab sëfam dana nooy kon deel lekk tuuti tey not sa bakkan dana tax du la mboyloo ndax ab sàcc bu nekkee ci bër te bari pexe jàpp ko dana jafete nee na bakkan noonu la mel mu ne it kon maa ngi leen di digal ku bëgg a mucc tey ak ëllëg na jëf loolu ma leen digal mu ne yéen sama ñoñ maa ngi leen digal na ngeen ragal yàlla te topp ko ci lim leen digal te lim leen tere ngeen moytandiku ko waaye digal naa leen nit seen waa kër yi ngeen àndal ak ñi ngeen yor na ngeen leen yar ci yarub diina te jàngal leen yoon woon war a jaar loolu maa ngi leen koy digal waxaat ne digal naa leen yéen sama ñooñ ngeen sàmmonteeg seen juróomi cër yi muy seen bët mu ne alaynu sababu kullu fitnatin lu aafa Sëñ Tuubaa nee na bët mooy fitna bépp gàkk-gàkk ak bépp musiba mu ne moo tax yàlla digle ci damm seeni gis wax ne way gëm yi na ngeen damm seeni gis mu ne nit dana xool dara fekk loolu xamul la mu koy jariñ mu tàbbal ci xolam la ca des mu sax ca ndax léegi-léegi nit xool dara mu des jeexintal ci biir xolam baa mu xool dara mu di sikk sàkk ci xolam mu ne kon te xool ci lu xaraam nag day waral bakkaar bu rëy rëy muy alak borom te du ko xam mu ne kon ni nga xamee ne nii na ngeen moytandiku lu mel noonu tey fexe ba jaar ci yoon mu nga xam ne ndax yàlla kat dafa am lu mu leen digal am lu mu leen tere mu ne na ngeen moytandiku xool ndax ab xool day mel ni ak gàncax ci xol bu ko suuxatee rek mën na ca suuxatal borom loo xam ne bugg na ngeen moytandiku déglu lu jaaduwut mooy naa ngi leen digal na ngeen moytandiku seen nopp yi lu la neex déglu ndax nee na kiy jëw ak ki koy déglu ñoo bokk dama doon dégloo yooyu yëpp Sëñ Tuubaa ne na ngeen ko moytandiku bu baax a baax te moytandiku na ngeen fexe it ba déglu seen nopp yi bu leen ko boyal ci lu leen neex dégg ko xam nga déglu jëw déglu lu ñaaw yàqante déw ma dikku ma waaye say vocal da nga gis foo xam ne danaan man ne déw ma dikku ma maa ngi sama néeg ba noppi nag bokk ci groupe bu nekk ku ne mu yónnee la vocal noo gisee nangam di yàq dere nit ñi te da nga seen biir nekk Sëñ Tuubaa nee na ngeen moytandiku lool dëgg Sëriñ Tuubaa di wax na ne bokk na ci li ma leen di digal mooy na ngeen téye seenu làmmiñ nee na cër yi saa yu xëyee dañuy ñëw ci làmmiñ na ko boo jubee ñu jub waaye boo dëngee rek ñu dëng Sëñ Tuubaa nee na làmmiñ moo ëpp dansé te xam nga ne lu ne moom manqué ci réew mi moom ba mu des wax dëgg la de nga xam ne moom dañ koy concours te waxante lu ñaaw rek doon mu ne yàlla du xool ci seen i bind du xool ci seen i jëf waaye seen i xol lay xool mu waxit ne maa ngi leen dénk da ngeen fexe ba raxas seenu xol ndax xol mooy li nga xam ne bu baaxee lépp baax waaye bu yàqoo it lépp yàqu kon digal naa leen cër yooyu yëpp na ngeen ko sàmm te na ngeen moytandiku daal di wax it ne maa ngi leen di digal ngeen moytandiku ñeenti mbir ba ci jëkk mooy da ngeen moytandiku guddi mébét ak yàkkamti ak rëy ak iñaan ku gudd mébét lu mu am xeeb ko dëgg la fu mu nekk ndax bët bu set da nga romb loo moomul mënoo barile ba doo romb loo moomul dëgg la de kon da ngay doyul alxanaatu kanzun laa yafnaa mu ne na ngeen ci yem bu leen ci yem waaye yàkkamti baaxul ndax yàkkamti ci seytaane la bokk ak rëy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku fépp dara ci rëy nag sa xol doo dugg àjjana rëy nag ak am fu la bokkut waaye di it ak ñàkk waaye di ak woyeef it bokkut dañoo den am na ñun amuñu fulla dañoo rëy ndax dañ naan danga yeeral am na ñun dañoo wane ne dañoo nooy waaye dañoo waye di ndax kuy def ku ñëw yóbbaale la da ngaa waye di moo tax digg doomu daa takku radban fa tonzara wala yaabisan fa tukkusar bul nooy bañ mën laa lem waaye nag bul dëgërit bañ mën laa damm
mu ne na ngeen moytu ko iñaan mu ne ndax iñaan kat ñetti mandarga la borom di am bu la gisee tagg la boo ko wenee ginnaaw mu xas la bu la musiba dalee mu ne ndokk nee na ko iñaan noonu lay def bu la séenee rek taf la parce que sama waaj sëñ Pape An toj nga fii boo ko wanee ginnaaw mu ne nangam bu ne sa waay dara arrivé na ko nga ne cim wallaahi xamoon naa ko loolu sëñ Tuubaa nee na ko iñaan te nee na ko iñaan moo koy def te ko iñaan kooku kat mënta fexe ba doon ab sang allahu akbar sëriñ Tuubaa ne maa ngi leen dénk kon na ngeen moytandiku yooyu yëpp ca jaar ca yoon ñi nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala déggal bokk na ci li mu doon dénkee mu ne yéen sama ñooñ na ngeen dégg sama dénkaan bi te génn bëgg àdduna seen xol da ngeen noppalu te génn ci ngisal ak nay te àdduna bu mu leen wor daal di wax ne maa ngi leen dénk nag te loolu xam naa moom ab soññee la ci sama classe gii wala yabaxasukum shawaaxilu dunia ala muxaalati umara wa rusara wa kullu ma alimtu min umi aw zanantu annahu yuaddi ila maxsiyati fa darruhu maa ngi leen di digal yittey adduna bu mu leen fab bi ba ngeen jaxasoo wóori adduna yi ak seeni dak lépp luy yàq diine na ngeen ko moytandiku moo tax damay wax ni ku jël avance war a ngemee encaisse dëgg la ku wàcc yoon dégguloo warul dégg Sëriñ Tuubaa day toll na jamono bëgg na ñetti dërëm di wër Kajoor ak Bawol bi du kaamil di ko jaay kenn jëndut bëgg na dërëm cib téere bu tudd Bidaayatu Hidaaya Sëriñ Tuubaa amu ko mu bindu kaamil di jaay Kajoor ak Bawol téere bi kenn jëndut te téewul keroog ba ñu ko proposé bëgg koo jëmloo ci ñooñu àdduna déggal ton xaalawu li yarkan li abwaabi salaatayni tahus jawaïsa tuxli kulla ma xayni fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wala sudaadee xayral almi wa diini moo tax mu ne kon yittey àdduna bu leen waral ngeen tabbi ci loolu warut a tabbi ak lépp lu yàq diine macha allah na ngeen moytu lu ko méddum àdduna mii ak nëx-nëxi àdduna yii ak bànneexi àdduna yii ndax lépp lu bànneexub àdduna bi baree mbugal mu tar la lay jural ëllëg waaye lépp lu coono yi àdduna yi bari noflaay la lay jural ëllëg yomal xiyaam na ngeen bari loo leen di naafile te bari loo leen di jàng alxuraan te sàkku bone bëgg ab dépense wala loo dunde bu mu dox sa digganteeg jàng alxuraan bu mu dox sa digganteeg jaamu yàlla ndax alxuraan kenn du ko woon ginnaaw waaye léegi-léeg nga dékku ne man nangam laa tal te lu ma nangam loolu lépp Serigne Touba wax na ko Serigne bi nee na danaa leen fàttali loo xam ne Muaz ibnul Jabal moo ko waxoon nee na Muaz day yonent bi da koo togg na ko yaa Muaz maa ngi lay digal loo xam ne boo ko defee da nga am njariñul adduna ak alaxira boo ko deful nag bul tuumaal kenn ku may sa bopp ndax na ko yàlla dafa sàkk juróom-ñaari asamaan waaye dafa jëkk a sàkk juróom-ñaari malaaka nee na ab jaam dana jëf-jëf malaaka yi nga xam ne ñooy xafasa yi dañ koy gàddu di ko kañ leer ga mel ni jant bañ ñëw nag ci buntu bi jëkk ci asamaan malaaka mi ne xifu wadribu bi hada al amal wacca saahibihi ana zahibul xiba yéen a ngi koy kañ naan jëf ji baax na waaye delloo leen ko ndax da daan jëw jëw a tax jëf ji lu jàll te jëw mooy tudd lu nekk ci nit te bu ko déggoon du ko neex dëgg la loolu lañ mooy jëw Sëñ Tuubaa nee na ku koy def doo faatuwaale gëm yàlla Sëñ Tuubaa buddilu na ak garab jàng lu fay kaamil jël suuf sa féete woon biir féetale bitti ngir nit ko fa doon jëw te léegi jëw moom koo wax mu ne dama ci doon barkeelu wala mu ne loolu kat garaawul wala régalu ma ko wala nanga Sëriñ Tuubaa ko wax mu ne malaaka moomu loolu lay wax nee na ñu yéegaat ci meneen malaaka moomu xam ne bu ñëwee ci asamaan su ñaareel sa jëf ji day rëy lool malaaka yi du ko màggal bañ agsee mu ne jël leen jëf ji dóor ko ca kanamam man may xemmemteefu adduna kii jëfam ji na mucc woon yàlla adduna kese rek a tax am nañu boo leen fekkee ci biir néeg ne leen awma dépasse duñu la jox dërëm boo leen ordonnance duñu la jox dërëm boo leen kañee ci mbooloo ñu jox la lu ne Sëñ Tuubaa nee na jëf jooju bu ñëwee ba gaa yi di ko kañ di ko parapogal ba ne jëf ji baax na malaaka mi daan delloo leen ko ndax yàlla nee na bu mu jàll ndax adduna loolu la Cheikhul Khadim jàggale Sëriñ Tuubaa waxaat ne keneen ki bu ñëwee ci asamaanu su ñetteel bi jëf ji day rëy lool yaatu lool malaaka mën a taxaw leen jël jëf ji delloo ko lii ak rëy rek la ci borom jublu woon am na ko xam dafa rëy kon delloo leen jëf jooju nee na keneen ki bu ñëwee day ànd ak aj ànd ak koor ànd ak umra bu ñëwee ci asamaan su ñeenteel malaaka mi ne delloo leen ko man may naw jëf mooy def dara naan maa tax maa nangam ak wala gars yi dañ ma ko waxul ak wala nga dégg sax koy waxee yow ne la man de pourtant xam nga sax bëgguma ko wax waaye Pape An li muy sol maa ko jox dëgg la wala sa waay xam nga bu tóor man oto bi sa temps yi jaaroon na place ba mais sa waay xam nga rek bu loolu man nangam Sëñ Tuubaa ne dañuy boole jëf jëf koor ak ñëpp lépp ba ñëw ñu ne la delloo jëf si mu ne bu ndewee ci asamaan si juróomeel bi jëf jooju bu ñëwee lépp lay àndal waaye dañ naan dellool jëf jooju mooy jëfi ko iñaan jëfi iñaan ku iñaan du jàll ndax añ ku iñaan Sëñ Pape An ku iñaan lu yomb a xàmmee la bu takkee weer du jub boo iñaanee waaw gaññ gi ngay dëkkee tax ndax sa kanam du belli
maanaam bu yàggee gaññ gi dalay mujj orienté. gaññ gi dalay maanaam ku iñaan buy naan ndox du neex. bu ko climatiseur uppee lay defee daa tàng. bu doon tawaaf sax du xam fu muy nekk. ndax au lieu que mu naan labbayka rabbi xol bi day ne ci leneen. xanaa xamoo Sénégal ngay gis nit koo xam ne bu meree kenn day bëgg fa muy liggéey fépp tàkk. dëgg la. déet waay. waaw. maanaam moom kenn lay mere. bëgg lépp jeex. fekk moom iñaan gi tamit mi ngi koy lekk. mi ngi koy lekk dañuy wax ne dafa am koo xam ne dafa iñaan lool dend ak ku am xaalis. muy ñaan yàlla ba yàlla na ko loo ma ñaan ma may la ko. mu ne ko ginnaaw lu ma la ñaan nga may ma ko waaye ji ne xaalisam bi jeex tàkk. Allah suñu borom na ko déet kii nag moom li ma ko may mënu ma koo nangu. li ma mën nag mooy lu ma ko may benn lu ma ko may ñaar may la fi benn waa ji ne suñu borom de yàlla ak moom suñu borom na ko loo bëgg mu ne ko nga ne loo ma may benn man may ko ñaar loo ma defal benn danga ko defal ñaar suñu borom na ko waaw mu ne sama benn bët na patt ndax kon moom ñaara may dem nga xam ne moom iñaan nga tax mu ne ko naa patt benn bët ndax ñaaram de gànna li ba jàmm la loolu moo xew ci adduna bi yàlla incha allah moo xew ci adduna bi gis nga boo iñaanee léegi moom benn bët bi patt la waaw léegi kee moom seulement moom naka la bu mu gis rek ndax moom mu gisati iñaanay tax fi ne da ngay iñaan nit am oto bu bees tàq nga naan xotti oto yii oto yu bees yi baaxul buy dal ci dara ngay dee ba noppi yow ngay dox xanaa bu la saret fi lee nga dee yow bu nit lu nit def ñi nga si kaw looy wax nga si kaw loolu melokaanu mett di toog di mer te di mer dafa am koo xam ne day addis naan bu yomal xiyaamee buñ la lakkee baxal la dugal la ci ron tàngoor wi benn waaye di ko xool ba yàgg mu ne ko yow bu boobaa fooy ne waaw gannaaw day tàng ba ngay cokkasi ko yomal xiyaam jant bi wàcc sa tànk yi fooy ne mu ne ko fa laay nekk mu ne ko kon jël ñàngal léegi la gis ko iñaan ba bëgg a yéene murid yi sa war a far naan sëñ Tuubaa digul kenn ajjana sëñ Tuubaa waxul kenn lenn sëñ Tuubaa nu ko wax radiyallahu taala li kulli man bi ta'allaqa naja min kadari dunya wa fil yawmi naja kullu muridin bi yelus yasal nahu min adam baxat najaahul baaxi min niiraan dunya wa uxra min xusraani maanaam te ku bañ ku la rang ku ne ku bañ ku range ku ne ku la rang ngay wër dëgg la de li ngay dégager ngay encaisser li ngay dégager ngay encaisser sëñ bi ku sañoon ñu lay sukkal dala raamal ayut ak di liggéey di la jox ñàkk ko ama tax de ñàkk ko ama tax de ya ngay yeewu 6 heures du matin di wuti loo am ku yeewu 6 heures du matin da yor lu mu yóbbu la ilaha illa Cheikh Mamadou Mountakha nañ may ma dallu lan lay dalloo ku yor bul andi ñi denc di jooy naan gisulu sëñ bi suñ xaalis bi ñu ko war a jox sa xol di tànn naan liggéey di ko jox lu muy jariñ ñenn ñi yegg ci ne ñi dee ndax dañuy tàllal seen i loxo ci seen i bàmmee da nungu ma ne la noonu waxuñu ñuy tàllal ñuy nungoo bañ a nungu waaye nañ xam ne ñoo fi ne bu doon nungu ëkki des na leen ko jox ëkk gi bu doon ëkk la fi suñu coo bay ëkk gi la ñuy jël di ko jox li ñu yor ndax xam na ne ëkk gi danañu jariñ ñoom moo tax keñaan nag dalay fàbbi ca loolu mu ne keneen ki nag moom bu jëf ja ñëwee day bari koor bari lépp nee na malaaka bi ne man la kii daa ñàkkoon yërmande ci nit ñi man mii nag la yàlla jox yërmande te kon kooku du jàll noonu la ko suñu borom toppee ci benn jëf ju nekk jaam ba melokaan ba mujj mohaas jooy na ko kon fu ñu jëm yaa Rasulullah mu ne ko gëmal yàlla te topp sa yonent te li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom macha allah loolu bu ñu ko defee fañ bëgg a yegg fépp alhamdulilah al oustaz danañ fa yegg amiin yaa rabbal aalamiin dëggu nag ak dëggal ak wax dëgg bokkul sëñ Moussa waaw sëñ Moussa Fallam sëñ Modou Aminta yàlla na yàlla yokku aw fanam amiin danaan kuy wax dëgg bu mu la ñor waaye yow ki jëf dëgg na la ñor rek kuy wax dëgg bu mu man nga ko wax di yàlla kenn la dëgg la di da ko jaamuwul nag di jaajëfal sëñ Moustapha mi fi ñëwoon moom sëñ Modou Aminta ci waxtaanu Baye Fall yi di jaajëfal sët Imam Cheikh Ibrahima Fall yëpp waa Jazbul Murid sëñ Modou sëñ Amdi Yassi ñoo di leen ñaanal ñoom it taxawaay ba mu solo la ñam ñoom boolewul wax ak dara gis nga ndogu yi barki dem bu yi sëñ Amdi Yassi mujj a yóbbu barki dem sëñ Amdi yi mujj a yóbbu maanaam xam nga loo xam ne ay ñaar téeméeri nag loo mënta lim gëléem yi ni ñuy tonn nag